asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine juróomi fan ci weeru ndeyu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar juróomi fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci altine ji rafetul ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma saxal ci ngëm yàlla na nga ma def ma nekk ku jub tey jubal allahumma sabitni waj'al li haadiyan mahdiya su bis bi jëleef na ci Qays ibn Saad yàlla na yàlla gërëm leen mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama waxoon na ko ne ndax duma la tekkal ab bunt ci bunti àjjana yi mooy ngay wax laa xawla wala quwwata illa billah xadis bi ahmad moo ko nettali ak tirmidi an Qays ibn Saad radiyallahu anhuma qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala adulluka ala baabin min abwaabil janna laa xawla wala quwwata illa billah rawahu ahmad wa tirmidi waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróom benn waxtu bu tegal fukki simili ak juróom-ñaar yu toftal fanweeri saa tisbaar benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar tàkkusaan ñeenti waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar timis juróom-ñaari waxtu bu tegal fukki simili gee juróom-ñetti waxtu bu tegal ñaar fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñaar di so juróom-ñaari waxtu wu tegal juróom benn simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin